asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew way leen di ànd ak ñun saa su ne voilà ñu ñëw ci xuma tekki la xuma tekki moom daal daa bëgg moom maanaam jeunesse bi tekki far force par force moom daal boo dégloo ay audio wala ay vidéo daal dafa mel ni daal loolu moom moo ko tax mooy itteem daal la tekki par force daal voilà te booy xool léegi ñaare dafa mel léegi ci philosophie daal la gën a def boppam daal te dafay joxe exemple ci occidentaux yi maanaam multimilliardaires yi nga xam ne nii voilà ñu ngi ci occident yi voilà xam nga nag jullit moom dafa am fu muy yem maanaam boo nekkee jullit nekk doomu jullit xam nga nag am na ñoo xam ne moom mënoo xam parce que alxuraan dafay déranger quoi voilà ki jàng alxuraan tamit dafay déranger voilà loolu yëpp nag c'est parce que mooy àdduna bi ñu toll nii voilà chaque jour saa su nekk da ngay gis yu bees yuy xew voilà ay phénomènes yoo xam ne nii voilà ak ay nit ñoo xam dañuy génn voilà di créer ay compte voilà di wax voilà di influencer ndaw ñi ndax xam nga base bi dëgg pour ndaw daf ko war a am te papaam wala yaayam moo ko war a defal mooy jàngal ko yar ko maanaam jàngal ko diineem ba pare nga yar ko ndax dina tax siècle yi di ñëw ci kanam ak nouvelle technologie bi ak fi àdduna bi toll ak façon nit yi nga xam dañuy gën di influencer ay nit bëgg a def loo jeunesse bi loo xam ne ni naka sudul noonu la dina tax loolu bu fekkee dañoo jàng seen diine wala ñu yar leen ñu xamal leen yooyu yëpp dinañ ci mën a mucc bu baax a baax voilà ndax kii benn influenceur la boo xam ne nii moom daal tekki ndaw ñi daal jeunesse bi maanaam kenn ku ci nekk daal dalaa bëgg daal nga am par force daal par force kon loolu bu ci nekkee ba tey mu agsi ci albasir mi nga xam ne nii dafay topp ay nit ñoo xam ne dañuy jàng alxuraan tey ji mu yem ci kii nga xam ne nii maanaam mën naa ni buuju maan la lañ mën a wax maanaam ay biteel la daan for ak yu kenn xamut voilà mu ñëw ci nag moom indi ci ay explication yoo xam ne voilà indi ci li nga xam ne moom la gëm daal ak li nga xam ne moom lay wax saa su nekk ak ñi nga xam dañ koy topp ma xamal ko ni ko maanaam adduna bi dafa am nu muy doxee te jullit bi daa am fu muy yem loolu nag danga koy gëm ndax fii jeex ak fu dul jeex mënuñoo bokk te ñun adduna bi ñu nekk nii ñun jullit yi dañoo gëm ne day jeex voilà te comme luy jeex te lépp ay raaf yaakaar naa ne kon ëllëg fa dul jeex moo gën voilà ëllëg nag dañ koy wax nii mais loolu ngëm dëgg moo la fay voilà eggale quoi voilà parce que ëllëg gisuñu ko xamuñu li xew ëllëg waaye dañ koo gëm voilà ci ngëm yi nag la ñuy wuutee voilà philosophie nag boo ko gëmee da nga dem ba egg foo xam ne boo amul ku la jege dëgg amoo ku la dimbali dëgg da nga dem ba maanaam ak alkandaay moo ciy topp voilà parce que li ngay wax ndaw ñi gëm ko yow am na ñoo xam ne gëmuñu loolu noonu ndax am na ñoo xam ay jullit lañ dañuy yem fi nga xam ne foofu la ak foofu nga war a yem waaye nit ki dafa war a am tekki par force ba pare day joxe exemple ci ñi nga xam ne nii ay siif lañ ak ñoom gëmuñu ëllëg wala ñoom seen lépp fii la wala ñoom fii lañ bëgg xam nga loolu maanaam jurut di expliquer bu fekkee doomu jullit nga voilà doomu jullit daa am fu muy yem yenn alal yi jullit waru koo am buñ ko waxee nag xam nga ne yow nu nga koy wax loolu noonu mais loolu mooy dëgg parce que alal ak li ñu gëm ñun ëllëg la ñu gëm ak lañ ñu nettali gëm nañ ne ëllëg boo fa demee yóbbu fa alal joo xam amoo ko nagu su noonu dañ la ciy duma voilà loolu xam nga bu baax a baax voilà bu fekkee jullit nga te gëm nga ni ëllëg day am voilà kan bu ni influencer ndaw ñi pour ñuy wut alal wala nuñ ko mën a amee nan leen ko influencer ci côté bi nga xam ne nii moo gën a baax ci ñoom parce que bu fekkee da nga ni voilà nit ku mu mën a doon da ngaa war a am kut à kut voilà nit kooku noonu bu déggul fi ngay waxee mën naa dem di agressé ji wala mu dem di jaay naka su dul noonu wala muy dem di nax ay doomu aadama te loolu baaxul voilà parce que déjà suñu borom moom képp ku mu bind ku nekk wax dëgg yàlla la nga war a am da nga koy am maanaam tey jii kii nga bëgg a dimbali mu doon milliardaire bu àdduna bi yëpp milliardaire yëpp dajale woon bëgg koo dimbali jox ko ay milliards te suñu borom dogalu ko woon ci moom du am te loolu day am kan yàlla moo ànd ak mbindeef yi kenn ku nekk ni mu àndee yow la nga war a am ci àdduna da nga koy am voilà presque loolu war nga ko xam bu baax a baax voilà nit ñaa ngi sabablu bu baax a baax nit ñaa ngi liggéey mais duñ ci xaabaabal
voilà damaa war a am lii occidentaux yi fii lañ toll ay milliardaires lañ dañoo créer ay société voilà dañoo am ay entreprise ay multimilliardaires lañ ci àdduna lañ ñooñu àdduna lañ gëm seen lépp àdduna la yem loolu lañ wax bu leen maanaam loolu nit ki da ko war a gëm d'abord ñun ay jullit lañ daa am fu ñu war a yem voilà nañ ko xam bu baax a baax a baax kii nii tey jii alxuraan moo ko sagal ba tax tey jii millions yi mu am nii alxuraan moo tax mu am ko voilà ñun man de wax dëgg yàlla wute na ma ak yow bu baax a baax ci déggin ci li nga waxe voilà beneen bi ci des tamit moo di voilà bu loolu alxuraan ji mokkal nii yaakaar naan kenn du ko jox fukki dërëm man loolu laa gëm kon alxuraan ji mu wax ni moo dugg ci xoli doomu aadama yi suñu borom dugal ko ci ñoom moo tax ñu mën a jël ay millions jox ko voilà te ji diggante bu néew ci 48 heures am dajale nañ ko ci ay millions kan kay wax dëgg fa yàlla da doon sabablu ndax ci lim doon sabablu ci leen ko fekk voilà ci lim doon sabablu ci leen ko fekk ba man ci am ay millions kan philosophie boo nekkee gone di philosophie baaxul voilà dafay am foo xam baax na sax waaye dafay am foo xam boo fa eggee faaw nga am ku lay jege parce que da ngay jàpp ne yow loo wax noonu la looy bëgg wax noonu la loo influencer nit ñi wala gone yi dañ koy gëm ndax alal dong la nit ñi di wut ndax foofu lañ toll ci jamono boobu noonu mais alal ji nag am na ci ñoo xam ne am na fuñ ci yem déedéet defuñu comme occidentaux yi de dañoo war a am par la force suñ borom dañoo war a jox par la force non loolu day rekki ngëm voilà da ngay dem ba maanaam génn ci diine complètement te doo ko yëg loolu la ñuy wax murat da ngay muratat maanaam voilà da nga xam ne maanaam yow boo amul da ngay jàpp ne suñu borom dalaa war a jox par force bu la joxut wala nga mel ni comme tubaab yi nga xam ne maanaam seen xel la ñuy doxee ñoom lu leen seen xel mayut ñoom gëmuñu ko ñoom daal jàpp nañ seen xel lu mu leen may rek loolu la ñu war parce que nag philosophie foofu lay toll kon nañu bàyyi doomu aadama yi voilà nañu bàyyi ñi nga xam ne ni suñu borom da leen a def ñu mokkal alxuraan nañu bàyyi suñu borom mi nga xam dafa bind jaam ñi kenn ku nekk bala ngaa faatu la nga war a am da nga koy am jërul forcé ni xale yi nag jeunes yi nag képp ku fi nekk di dugg ci loo xam ne nii wala nekk ci internet bi di topp ay nit yoo xam ne nii lan lay influence ñoom si seen jëm bopp sax yoruñu ko amuñu voilà booy xool sax yow yaa leen di tane parce que seen connexion lañ yor ak seen téléphone wala nekk seen roq rek voilà di influencer nit ñi naan da ngaa war a am par la force wala milliardaire nga war a doon xoolal ci kii di la jox ay exemple yoo xam ñooñu noonu gëmuñu ëllëg gënu jëm fii lañ gëm seen lépp fii la te ñun dañoo gëm ëllëg gënu jëm gisuñu ko waaye gëm nañ ko ndax ngëm a ñuy jàllale kon loolu nañ ko xam bu baax a baax a baax a baax a baax kenn ku nekk li nga war a am na nga ko am waaye famille maanaam ñi nga xam ne ay parents lañ nañ dem jàngal seen doom yi diine surtout nag alxuraan voilà bu ko defee ñu yar leen dinay tax lii ñëw ci sunu kanam sunu doom yi danañ ci mën a mucc voilà parce que influence bi bari na trop